amateur lambi sa union de gel ni mel rek xamne ni lamb sajina promoteur wotena ki wotena mbok yi moy mor mbay njital ngewel gi production moy wo mbok amateur yep le 15 mars fele ci stade bu barni fasiyene jaarati famu dan jaar mané a mbok yi mor mbay sa yu ñewé rek amateur yi sentir ni ñewna mom mi ibé won daw digënté boy sey 2 ak youssou ndour mbir ma melni tok su ben sañ bérer mu def saison bu neex teje ko arrobas ak boy mankagne ko kéma wo wat mbok amateur yi ci première journée ci saison 2019-2020 fasiyene ubé ci barni fasiyene ubé combat sok combat espoir indil ñu ñetti grand combat ak ay combat spécial drapeau bu mag ba di drapeau gay abou ahmed sek nek responsable politique APR nek maire bu barni ki nga xamne fu mënd di nek ci réew mi barni lay titéro lepp lu mu gis ci lu bax japp na né barni la jek mom xaritou jeunesse bi xaritou mouvement associatif yi mom lañu dippé combat bu mag ba wara dox ci digënté bébé darou nekké kiri jam gën ci kam baw fasiyene jakarlok armée bu ngewel nekké kiri jam ñaajo nek ñaari xalé yo xamne buñu béré mu neex buñu xéxé mu neex mu né yémuma fofu ndax deuxième grand combat bi nak moy drapeau dame touré opérateur économique bu magba ki nga xamné alala ma xam xamam duko bolé ken nek responsable politique ci darou rahman rifis bëgg te ngeej ba yémalé kok len ñu dippé ko combat bi wara dox ci digënté boy bangas ak lacrosse numéro 2 mané mbokk yi lolu ndiar ndem la ñu né 3ème grand combat ba nak digënté bay ndéri ekiri lansar ak pap jankhé bu doudou bakassar bobé lañu dippé animatrice bu magba di abibar yi mi nga xamné ci lu bax rek lay frank layou nek jigen du mën gor ci combat préliminaire nak ci ta buguna dana jakarlok chatou malikounda bébé xérén jakarlok bas 2 balle poute ak far malta bu barnie le 3 bu école de lit balla gay boy mbewan ak fitir gri nder 2 ak chaw star 2 ndiol serré rek koy walo bu grand yof ñu né bilé journée nak mbokk yi dafa am ay invité d'honneur ñi nga xamné ligéyel sen gox képpalen ñor souleyman dabo di responsable politique bu mag bobu ci jam ñaajo dam job di responsable politique ci barni eliman badi responsable politique ci jam ñaajo muy ñu bëgg sen gox bëgg sen dëkk bëgg sen réew nango ligéy nek ñu social mère tianga gewelu barni nek yaayu mor mbay yaayu gewel gi production nek jigen ju mon gor di timbalé te bolé wu ci waxam lu mu am ci lu bax yobbu barni ku ci melni deuxième adjoint maire Moustapha Diouf bayu xalé yi xaritu xalé yi ki nga xamné barni ko ñor ba képp ku bax ci barni and nak yow di kuy xex ngir jëmele barni kanam nek ku social ku ci melni Jibril Fay 3ème adjoint au maire nek ku disponible sa yow ko gisé mu ngi ci jeunesse bi mu ngi ci magni mu ngi ci jigen ñi ci geej gi mu ngi ci hôpital yi ak poste de santé yi fep fu ñuy défé lu bax bo fa démé fek ko fa nek ku bax ci barni ak ku ci melni docteur Souleyman Assoudiagne nga xamné xam xamam bu sel mo waral ñepp nan ko docteur mu bëgg barni lor am yërmane ci wa goxam ñu and ci ak sponsor yi télé yi toj dëkk bi di lembé jamono ji ngewel gi TV ngewel TV ak BM TV waye kenn du jojo meuble ñi nga xamné lepp loy wër ci meuble ci Sénégal dawal dem ci ñom go parfum mi nga xamné xet gu neex gi fa lay gun guné parfum bu mënd di bëgg amna fofu ak Abdoulaye Belal pëne mi nga xamné lu ngeen soxla ci pëne amna fofé entrée ñu né 2000 francs la ak 5000 francs mané mbokk yi ngewel gi production mo woté té ñom sa yu ñu woté fofu pënd ndax ñom lu ñu def mu am xorom Tambale ti do